بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen bal di ñaanal a cheikh Muhammadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naal yépp yéene koo liggéeyal a Cheikhul Xadim mu defe ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi yépp ak kilifa diine yi ak jullit yi ak taalib yi di ziyaare jëwrini béréb bi Alaaji Mbakki yu fay di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba liggéey bu am solo bi nga xam ne muy kaddu sëriñ bi moo ko yore ci ndakaaru sunu borom dolli ko ci ay ndam ci barke Sëriñ Touba di nuyu kilifay jàngkat yi fi nekk di ko jaare ci alhaji Abdullahi Ñang gewelu Xaadimu Rasuul di ko dollee ñaanal yàlla sunu borom gën ko fee yàggal te gën ko wéral di ko ñaanal Baye Moussa Gueye di jël nuyoo kilifa yépp nag di ko teg ci loxo Serigne Bachirou Lo ale aram di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëggee. Alaaji Akassa noo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel di la jaajëfal di ànd ak yow it mbégte mu rëy mi nga xam ne woote nga ko tey mooy bis bii ñuy sant Serigne Touba waaye di ci sargal Alaaji Abdullahi Ñang ak Baye Moussa Gueye danañu ci ñëw dañoo bëgg a andi ñaari tomb yu gàtt rek bi ci jëkk mooy liggéeyal Serigne Touba li muy jariñ ki ko def ak jàng gii ni jàng xasaayid yi lu ci nekk mën nañu caa tudd aslëf ba ca jëkk mu di xasaayid yi nga xam ne mooy dencub sëriñ bi mooy lim doon liggéeyale yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy li nga xam ne ca la jiitoo gaa yu baax yépp mooy li nga xam ne ci la ko yàlla bere mu nekk ku wét ci jamonoom nekk koo xam ne ab nopp mës da dégg ku mel ni moom te bët mësu koo gis mu di koo xam ne nee na loolu nag li ko may mooy tagg gi yonent bi matxul nabiyi qaada lii maa lam yura shakk lii wa fi daarayni shakk lii lan yura sëñ Tuubaa nee na tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo ma may lool ku mel ni man kenn du ko gis adduna ku mel ni man kenn du ko gis àllaxira loolu nag ci lañ sukkandiku ba ne sëñ Tuubaa kenn la ndax ginnaaw kenn melul ni moom te kenn du ni mel waaye waxee wun sëñ Tuubaa kenn la ngir di ko dendaleeg yàlla sëñ bi jéggi na fa nun romb nan foofu ba munu tegalee lahul wujudu alladi qad saanahu qidamun maa albaqaai wa gayrullahi lillah lañ xam ne yàllaay yàlla waaye lu ko neex def moo def sëñ bi ni mel mu ne afradanil baaqi yàllaa ma ber may kenn fa surtout fardan u ahinu aw ma moroom wa misaali fata ci xësi rek isaa jaaw samam kem amut lii xaada ba raaba an xurir xawa wajaba gaa yu baax yi liñ doon am ñoom ñépp am naa luñ amut
waaw xanaa dana doy man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bi ma wana in mislihu kullu xadim ku jortu ne fi ma jaar jëfal ko rasulullahi kenn mën na faa jaar ba jëfal ko dajji naa sa njortu sànni ca àll ba di xamle ne rasulullahi jëfal naa ko jëf joj benn rek la farraxtuhu bi xidamin la saaniya laha min alxidami laysat faniya nun ñu ko topp bu mu mënatut a wax kenn la nañ dem ca ña nga xam ne borom yi xam-xam lañ ndax lu waay wax ñu ne xam-xam am na ku ñuy wax Baaba bun Mahmoud ad-Daymaani dane sëñ Tuba cheikhul mashayixi ala alhumumi min haadisin minhum wa min qadimi bu sëriñ si dajee ba ne ñii ñooy sëriñ si yaay seen sëriñ yow sëriñ Tuba waaye wa man yusaawika wal ashyaqa martabatan fa laysa yadri min ayna tuukalul katab ustal qisaal allazi tasmu rijaalu biha lakinahu xadd kafaka al ilm wa sharaf ku lay tudd di tudd gaañee xamul fi muy taxaw mboolem gaa yu baax yi maqaama yeen am ba yéeg ca yàlla saa yoo mën a cas xalima gi di tagg rasulaay bégloo gi ma koy bégloo moo ma fàtteel lori tubaab yi daxa midaadi xaba xaaji li xidmati man tabshiruhu dara la aday ansana ay fàtte ko moo tax sëriñ Muraay bu sone sëñ Tuuba waaye ñii di jaay xam-xam sëñ Muraay leen raw sëñ Mbakki bu sa seen bàyyi du seen moroom maam Cerno Birahim nu mu mel Cheikh Ibrahima Diop almashari nu mu mel bëgg a dund jërut bëgg a dagg rang gi kenn du la rang sëñ Tuuba fi ne sëñ Tuuba fi nekk waaw léegi benn naar nee na boo xamul benn xar baax ci sëñ Tuuba xawaariquhu yakfika minhu riyawa ala xayri xaalil bax dama rakibal baxra xamoo ci moom dara moom doo nga demoon ci géej gi ñibbi siwaat kenn deful loolu xanaa kon sëñ Tuuba kenn la 84 la tubaab bi convoqué ca Ndar ca Ndar 1895 tànn kenn tudde ko numéro 4 kuy 5 koo leen xam ñu ne mooy 5 kuy 6 37 22 la tax muy 4 amul 5 moo tax muy kenn moom Cheikh Amadou Bamba mela woowu ko yàlla jagleel moom Serigne Touba Serigne Fallou Mbacké ku ko raw Serigne Touba baayam moo raw gaa ñi gën leen nee na yaaraa iman mithla cheikhi mahlan fa lasta taraahu yow miy wër bëgg a gis ku mel ni sa Serigne bii di Ahmadou Bamba defal ndànk ku lu mel doo ko gis kon xanaa kenn la sun waa ji nun donga ko am xanaa kenn la sëñ Abdou Lahad lu mu waxoon moo fi man moo fi raw di gaynde bu dee kenn alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh xalifa général de Mouride keroog bi xalifa général Tidiane keroog bi Cheikh Abdou Lahad génnee adduna ba mu koy tagg lu mu wax abu gayta baadaka maddahan aylama alulama ya ajbada annaasi turran mufrad alalami fa kam faqirin ka ibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam wa kam kami shayatumu kullama qad kana munhadima min baadi walidukum ya safiya siyami alaaji Abdou Aziz moo ne ko gàcca ngalaama bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg kenn nga fa nga ne kenn newu fa bari na ku ñàkk ñëw yaa ko dimbale la màbboon sa ginnaaw bàyyi yaa ko tabax moo ne waxoon gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal sëñ Tuubaa lañ koy def sëñ Abdou Khadir boo ne sëñ Tuubaa amul moroom mu ne moroomantiwul te keneen koo tudd ci ron ñii la ñuy ne nag n'importe qui koo jàpp ne moo ne lii ci ron ñii la ne ñee ñooy cour de grand ñii ci des ci suuf lañ ne kon Serigne Touba mela wowulaat mu di koo xam ne moom Cheikhul Khadim mës sa am jenn yitte mës sa am jenn bëgg mës sa am dara lu may bëgg nit ñi mucc ta xeetli ko mooy mbirum sëñ Touba waaw boroom xam-xam yi xanaa nangu nañ ko ñuy wax Yuusufa ibn Ismail an-Nabahani ca Liban waaye lu tax duñ wax sëñ Touba kee gisul sëñ bi bokk naa ak moom jamono ne ca Liban sëñ Touba ne ci géej gi Yuusufa ibn Ismail an-Nabahani taggkat la woon ba ma saa sëpp xalimaam di tagg Rasulullaay yonent bi da koy jox loxo ndax jege te gi fekkente wuñ jamono bi sëñ bi nekkee ci géej gi moom moo dugg xalwa laaj suñ borom na ko ndax kaw suuf am na ci ko tagg Rasulullaay lu toll nii ku ma ko tagg nee na yonent bee ko feeñu ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn tutul asakaam ku ñuy wax Koromoxo Bamu moo jógee Touba ga ca Ginne jëm Makka jaar fa moom mu ne ko foo jógee mu ne ko Touba xelam dem ci Touba mu ne ko amul geneen Touba mu ne ko am na Touba gu nekk Sénégal Ahmadou Bamba fa nekk mu ne ko anamu mu ne ko Touba bi yóbbu nañ ko ci géej gi mu ne déedéet liggéey yële ne yàlla fa ko soob loolu bu yemoon mu doy waaye Nabahani sëñ Touba daal nekk ca njéeréem ñibbi si ba na njéeréem moom mu ne ca Liban am problème mu xaalis boo demee Karaamatu Cheikh Ahmadul Miski
problème mu xaalis la am fa arsala ilay maalan kasira sëñ Tuubaa yónnee ko xaalis bu bari moom na baxaan yi mi mu jotee ci xaalis ba noppi ay bayit la yónnee sëñ Tuubaa awa njaareem uluman lil ilahi wa fadlan la yamunnu wa fadlan lil xayri mamnunu hawal qadima lasi lawlahu ma sajadat ala aljibahi wa lam tuxrab bihi noonu inam ra an faatahu lmuxtaari min mudar wa faatahu xaadimu lmuxtaari maxbuunu nee na njaareem moo lamboo xam-xam ak ngëneelul yàlla daan na ka fa njaareem bu dul woon ak moom benn sajaada du am gënu jëf kenn du jàng alxuraan daan na ku rasul lay raw ahmadu raw la perte nga lu yàlla yoroon rasul lay da ko jox mu jox ko ahmadu bam sëñ Moulay Bousso nee na isa stabaxal ubaadu kaana amaamahum jaamikati yàlla yi bu ñu fa xëy wuti seen borom sëñ Tuubaa pay moo ne ca kanam juróom-ñaar fukki at ak juróom la dund mës sa tiim mës sa faat waxtu mës sa jooy ak boromam mës sa wekkutu du gestu du tàqamtiku amul poos du tëdd ci lal du lekk jën du lekk banaana du tooñ du fayontoo ku ko tooñ mu bal la kenn mu ne lal bii la sëñ Tuubaa amoon mu jël mbóotam tàbbal ci xasaay yi xasida mooy fekk ku doon baal fekk ailier gauche fekk ailier droite ku daan toj mbapat ku daan toj fuural yi koo xam ne moo daqoon a caaxaan la xasida yi raxas xol bi ndax yu saf fi fu aadan arahul ada wa yeddu sada wa salaamu tamoo mu ne nojju ca yoon wa di ñaan muy ndungu di wut di am jege yàlla ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wala aboo kama xana jërëjëf ndax ca loola la yem haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid sëñ Tuubaa nee na seytaane daw na fu ñuy jànge sama xasida yi ci la murid bi jube taraanga ji ñuy defal jàngkati xasida yi sëñ Tuubaa ko daan defal jàngkati xasida yi taraanga ji sëñ Tuubaa ko daan defal jàngkati xasida yi taraanga ji sëñ Tuubaa ko daan defal jàngkati xasida yi Cheikh Massamba Mbacké nee na am na bés ñuy jàng xasida yi ci njaareem ba yàgg sëñ bi aalu tàggoog sagoom ñëw ci kër gi booba ñu ngi tabax jumaay njaareem ji sëñ bi bàggante ci diggante xeer yeeg suuf si naan ana kër sëñ ba ana kër sëñ ba ana kër sëñ ba ñu ñëw delloo su ko ci kër gi sëñ Massamba nee na bés ñuy jàng ba yàgg mu ne tel ubbi bunt bi na Massamba mu ne ko Mbacké mu ne ko neen ñuy jàng yàlla bég na ci ñoom ñu ne alhamdulilah mu doon leen parce que Massamba mu ne Mbacké ñeen ñiy jàng yonent bi bëgg na ci ñoom Massamba neel ñiy jàng malaaka yi bëgg na ci ñoom Massamba neel ñiy jàng yàlla saa borom ne bu leen neexee ñu dem àjjana bu leen naqaree ñu dem àjjana bu nett liwut lii lu ñuy wax al isra wal mihraj lu ko gën di xissa ku ko waxul looy wax waaw ma ni bala moo yeggale jug leen neexal ko nag yéen tamit kii kenn naa la ko ci lay daaneele ca kër sëñ Mor Gueye kere bi mu jógee mag sëñ ak sab jëw rafet mel te dutee sëñ Tuubaa di def lii ku jiitu ba defe ne yaa jiitu defal lii am na ñu la jàngal xam-xam loo leen defal am na ñu la raw loo leen defal am na ñu la man loo leen defal lii mooy dëgg barkeb sëñ Tuubaa beeg teraangam jég nii mënu def nag àjjana la jëm te du jeex te du dakk ndax sëñ Tuubaa nee na yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas sëñ Tuubaa moo ne ku xëy ne fi man bu la say bokk rombee rawee boo gontee raw leen nañ wax baaxam gi nañ wax darajaam ji nañ wax meloom mi nañ wax manam gi lu ci waay xam te man ko wax waxal gis nga sëñ tu mëqandoo koo tollale ror sëñ Tuubaa yëg-yëg la Cheikh Ibra Fall ne sëñ ba tey ba ñang ndax maag sëñ Bamba xam nga loolu mu ne ko Mbacké bu ñu ko xamee jël Fall mu ne ko maag sëñ Bamba yëg-yëg la lu ñu yëg nag ñaanal lay yëg la yëgal la ko boo yëgul ne sëñ Tuubaa kenn la mënoo koo yëg boo amul junni amoo junni am na ko yor milliard bul ne kenn yorul milliard yaa ngi juum Cheikh Ahmadou Bamba kenn la ku mel ni sëñ Tuubaa amul lim def ku ko def amul looloo tax muy kenn fi mu jaar kenn jaaru fi géej gaa ngi yonent bu julli ci géej amut xëy sa bu nit mën a net léeg loo bari bari xam-xam jàngoo benn yonent bu julli ci géej waaye kàbbar ca douche ya delloowaat ca géej ga goree la tee rey noon ya diigal gaal ga waaye bu dul kenn kuy kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah